allahumma rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. ay ca mbokk internet yi seetaan Actu People nuyu naa bu baax di leen ziare di leen jox soo ak yéen seen wàccuwaay suñu mbokk internet yi combat bi ñu doon xaar yegg si na ci diggante Param 2 ak Ramdan Junior moo ngi noonu Param 2 vous êtes nombreux à le suivre seen face to face baa ngi noonu nga xamante ni bi moom moo amoon xeex bu métti ñu ngeen defoon ci ay commentaires yu bëree bëri combat baa ngi noonu waa jële woon leen ginnaaw moom moo soloon laafa bi soloon yére bu zone bi tuuram lu aji sunguf ci kanam ba pare dóor ko ki ñu woon ginnaaw la ñu bëree bëri si commentaire doon commentaire naan yatam yi mi tee yoroon lan la doon jëriñ mbokk yi ñu dugal leen li nga xamante ni moom mooy seen signature bu face to face ba xeex bu métti bu fa amoon ñu del si ñëwal leen combat bi tey la tey naka lañ ko war a dundee ñoom ñaar ginnaaw bu ñu xeexee sa signature ba tey lañ war a jàkkaarloo ay ci ñu dem dugal leen signature bi ñëwaat ngeen del si waat foofu combat bi naka lay demee géej abu dem ba bàyyi maar ma ñu jom jabax dem ko fandeen maa ngi jooy ongo ñaag mu umi njaay mi ñu fi mu umi la kere maa xaan ma des si teeni jungo ya maana salla njaay ma xaro jabur géej ak mbay njaay ma des sa beñ ba ay ca mu ngi noonu ginnaaw bu ngeen sisaanee signature bi combat baa ngi nii tey la tey ginnaaw bu ñu xeexee ñoom ñaar waxante lu ne tuurante ay sunguf ñoom ñaar ñu àtte leen tey nag fi nga xam ne foon mooy géew bi amul àtte amul sanction amul dara xeex bu metti moo leen war bëre aca Param a ngi noonu moo leen ngeen ginnaaw ñu jàkkaarloog Fadam ñu jàkkaarloog ki nga xamante ne nii moom mooy Ramdan Param su ma leen ko fàttalee mooy ci soloon laafe bi noonu kii nga xam ne moom mooy Ramdan moom moo ñëwoon ginnaaw Ramdan a ngi noonu ak ki nga xam ne moom mooy Param ñoom ñaar nag xaw nañoo soree liwaatoo bi waaw Param a ngi dox di ko wut si moom moo doxoon yoroon te loxo ba sunguf tuur ko su ma leen ko fàttalikoo mu ngi noonu comme si waan ngeen ko ci commencement vidéo bi wan naa leen ko ay ca Param a ngi noonu ki nga xam ne moom mooy Ramdan moom moo ngem lu weex li wan ni ginnaaw Param lañ jàkkaar lool ñoom ñaar ñu ngi liwaatoo ñu xool ba xam lañ doon def signature ba danañ ko wanam déet face to face ba de ñoom ñaar xeex nañ moo ngi noonu ay liwaatoo bi dañ ko defee woon ca face to face ba doorante yi gaawoon na lool am njaa indil jóob waaye arbitre dafa sifflé ñoom ñaar ñoo teg kenn ku ne di déglu moromam Param am na lappataak bu muy seere Ramdan na tekk di ko déglu waaw mbëri ndeysaan signature dañ koo man face to face buñ jàkkaarloo lu ne la ñuy waxante defante ko waaye bu arbitre jógee seen diggante rek mu ngi noonu gis nga ko arbitre bi ñëw na attewaat leen dox seen diggante ne leen nag bëree leen ci indi ay liwaato arbitre sifflé waat na bàyyi leen si biir ñoom ñaar ñoo na tekk di liwaato ñoom ñaar ñu ngi liwaato dafa ne signature ba neexoon na bëri woon na ay xeex ba ngeen commentaire woon ci ay commentaires yu bëree bëri di ko suivre mbokk yi waaye tey làmb jaa ngi nii am ni ñu koy waxee mbëri li ñuy wax ci signature bi ñu ko jëfee Param a ngi noonu moo songoon moo dóor tey ñu xool ba xam dina song dina dóoram ndét waaw Ramdan arbitre bi ñëw na une deuxième fois avertissement Ramdan avertissement ki nga xam ne moom mooy Param avertissement premier avertissement ay ca sifflé waat na ñoom ñaar ñu ngay liwaatoo ñoom ñaar ñu ngi liwaatoo ki nga xam ne moom mooy Param 2 ak ki nga xam ne mooy Ramdan ñaar xale yaa ngi noonu mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek seen signature ba ñoom ñaar xeex ba metti woon na yaa ilaha illallah ñoo ko gisandoor mais ginnaaw ba arbitre sifflé ci làmb ji ba léegi ñoom ñaar ñu ngi a teg comme ne ku ne arbitre avertir na la ñu waatoo gum nañ ñoom ñaar 3 minutes 30 secondes
bañ jugul congu amul ba tey Param 2 ak ki nga xam ne mooy Ramdan ñaari xale yaa ngi noonu arbitre bi dellusiwaat na ñoom ñaar dañ leen avertiraat wala avertissement verbal day wax ak ñoom wax na ak ñoom arbitre sifflé waat na lii avertissement verbal la waaw dafa mel ni jegewante lañ ñoom ñaar léegi nag Param 2 ak Ramdan Param a ngi noonu Ramdan moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloog Param Ramdan da koo bëggoon a gëdd léegi Param ne tekk Ramdan Param a ngi dox Param dóor na Ramdan dóor la ilaha illallah Param song na ko Ramdan jàpp na ko ñaari xale yi jàppante nañ ñu nga roofoo ñoom ñaar kenn ku ne am na sa benn loxo ci ngemb Param 2 ndax lam yaakaaroon ci lamb ji na yomb noonu am déet ki nga xam ne mooy Ramdan Param génn na la ilaha illallah Param génn na saako yi Param génn na saako yi dellu si waat ci biir géew bi dañ koy avertir voilà Param avertissement deuxième avertissement pour Param arbitre sifflé waat na kon lay wax Param 2 ak Ramdan ñoom ñaar Param 2 yi noonu Ramdan ñaatoo nañ moom yaa ngi jël tekk taxaw su ma leen ko fàttalee dinaa leen ko jàllale ci suuf ngeen xool signature ba ñoom ñaar xeex bañ fa xeex ak ñu ñëwante ga ñu ñëwante waaye bañ ñëwee ba ci lamb ji geneen xar-xaram lañ gis cey mbër mu ne ko cey mbër ñoom ñaar ñu ngi ne tekk ñu ngay liwaatoo léegi ñu def 5 minutes de combat benn accrochage lañ am Ramdan ak Param 2 ñu ngay liwaatoo ba léegi ñoom ñaar Ramdan jàpp na loxo bi Param di bis Ramdan ak Param Param door na ko ñoom ñaar ñu nga xeex la ilaha illallah door na ko génn na saako yi la ilaha illallah combat baa ngay doog a commencé dafa mel ni déet waa Param fu mu jëm mais Param mi fan la jëm la ilaha illallah waa Param dafa jaawale laaj nga wala ci entraîneur ba doon dem waay waaw xale yi dafa mel ni lañ signature woon kenn ku ne da koo guux ci sa xel téye ko ba ngi noonu Param am nañ 2 avertissement ki nga xam ne moom mooy Ramdan am 2 avertissement voilà mi-temps nañ ñoom ñaar bëri nañ 5 minutes ñoom ñaar mi-temps la ilaha illallah combat bi du yomb combat xale la te ñoom ñaar lañ signature woon dafa mel ni moom lañ bëgg a jëfee ay ca ñaari xale yaa ngi noonu ginnaaw bu ñu bëree ba mi-temps del siwaat ñoom ñaar ci biir géew bi dafay même taxawaay la nga xam ne moo ñu Ramdan moo ñu woon ginnaaw Param lañ jàkkaar lool ar wax naa ñoom ñaar sifflé na deuxième mi-temps bi départ Param 2 ak ki nga xam ne mooy Ramdan moo ñu woon ginnaaw ñu jàkkaarloog Param delluwaat nañ ca liwaatoo ba ñoom ñaar ñu ngay liwaatoo c'est combat bi du yomb combat bi naka jekk ja signature ba dañu xam ne du yomb ñoom ñaar parce que ñaari xale yi dañu signature keroog signature ba xeex bu méttee lañ fa xeex moo tax combat bi du yomb Param 2 ak ki nga xam ne mooy Ramdan wan ñu ginnaaw ñu jàkkaarloog Param 2 Param a ngay déplacé wu ngay def déplacement latéral moom Param 2
Ramdan na tekk rek ñoom ñaar ñu ngi tekk di liwaatoo ñamante nañ ci première mi-temps bi laalante nañ ku ne xam sa morom kenn ku ne xam na sa morom li muy saf Param 2 ak Ramdan ñoom ñaar ñu ngi ca biir géew ñu ngi tekk ñoom ñaar Param commencé waat na xeex ba Param déclenché na xeex ba waaye Param génn na Param génn nga laa ilaha illallah Param da ngaa jege saako yi génn nga troisième avertissement ngay jël Param Param da ngay jël troisième avertissement waaw jël nga troisième avertissement Param jël nga troisième avertissement arbitre sifflé waat na ma ngi noonu Param door na laa ilaha illallah Ramdan Param da ko doon appel gauche Ramdan jàpp na ko jël na benn loxo bi jàpp na benn loxo ci ngemb Param ak Ramdan ñoom ñaar ñii noonu jàppante nañ Ramdan am na benn loxo ci ngemb ñoom ñaar ñii na tekk Param am na 3 avertissement Ramdan am 2 avertissement jàppante nañ ñoom ñaar Param dafa dëbb jël benn loxo bi Param da ko doon tël mu jàll laa ilaha illallah kenn ku ne benn loxo nga jàpp waaye dafa mel ni Ramdan am na ñaari ngemb Ramdan am na ñaari loxo yi ci ña ngemb jàpp na ñaari loxo yi da koo bëgg a bët Ramdan da koo bëgg a bët Ramdan da koo bëgg a bët wala lan Ramdan da nga koy mën a bëre Ramdan a ngi mën a bëre Ramdan mu ngi koy mën a bëre Ramdan mu ngi koy mën a bëre laa ilaha illallah Ramdan a ngi koy mën a bëre jàppante ne ñoom ñaar ñu ngi na teg ñoom ñaar ñu ngi na teg jàppante bi yàgg na moom Param ak ki nga xam ne mooy Ramdan fees bu métti ba ñoom ñaar la woon Ramdan doon na ko def tànk mu mooy ñaari xale yaa ngi bëre mais Ramdan dafa jàpp ne tekk di ko déglu Ramdan daan dooma duma signature ba duma ma fii daal ma ba tax na lu mu man dina ko def moom Ramdan waaye Param a ngi jàpp rek arbitre bi nee na leen bëri leen jàppante bi yàgg na jàppante bi yàgg na ñoom ñaar la ilaha illallah cey bi combat arbitre mbaa du atte waaw arbitre bi day atte arbitre bi day atte sifflé waat arbitre bi day atte sifflé waat jàppante ba yàgg action amul atte na sifflé waat loolu la règlement bi wax ñoom ñaar ñi nga xeex Ramdan a koy dóor la ilaha illallah Ramdan a koy dóor Ramdan a ngay dóor Ramdan a koy dóor Ramdan a ngi dóor Param a ngay dóor ma naan Ramdan Param a ngi dóor Param a ngi dóor maa di ko dóor mu daanu la ilaha illallah ba ma yow Param la ilaha illallah génn nañ saako yi c'est combat bi métti na ay ñaari xale yi la ilaha illallah combat bi métti na xeex nañ ñoom ñaar xeex ba métti na moom Param ak Ramdan Param dóor na ko dóor yi métti tot arbitre sifflé waat na waaw joxul kenn avertissement dañoo xeex ba génn ndeysaan noonu la monsieur l'arbitre très bien arbitré mais Param mi mbaa Ramdan duñ ko dóor mu daanu mais Ramdan mi mbaa duñ ko dóor mu daanu Ramdan jàpp na Ramdan jàpp na Param jàpp na tet mais combat bi su yemee fii dafa mel ni Ramdan mooy jël ndam la
laa ilaha illallah c'est Ramdan ak Param combat bi metti na mais dafa mel ni combat bu yemee fii ki nga xam ne mooy Ramdan moo jël ndam li parce que Param am na 3 avertissement Ramdan am li nga xam ne mooy 2 avertissement waaye dafa mel ni ñaari xale yi dañoo sonn dafa mel ni dañoo sonn laa ilaha illallah Param da ko doon fàq Ramdan bañ na Param moo koy jaay doole xam na ne bu lamb bu karam amee bu jeexee temps bi jeexee mooy jël defet Param xam na loolu Param xam na ne bu temps bi jeexee mooy jël defet laa ilaha illallah temps bi jeex na Ramdan jël na ndam li Ramdan jël na ndam li Ramdan mooy ki nga xam ne moom la borom laaf bi doon duwoo keroog ca face to face ba Ramdan jël na ndam li mbokk yi nga xam ne yow doon seetaan ma ngi noonu Ramdan moom mi nga xam ne moom la borom laaf bi doon dóor ci signature ba da ngeen commentaire woon ci commentaire yu bëree bëri ma ngi noonu yàlla may na ko ndam tey ci combat bi ginnaaw bu temps bi jeexee ci 3 avertissement ci contre 2 bu bëree bu rëy ñoom ñaar bu xeex bu métti la mu jeex na mu ngi noonu ay ca mbokk yi way leen di abonné di aimer di partager bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg